ak Falen solution vaisselle di jaay bépp matérielu vaisselle ak kër Serigne Fallou Food ñing et frère mi ci ndawal gu baax gi tëgën ak boulangerie pâtisserie fast food dibiterie kër Serigne Saliou mi ci mburu mu baax mi ak gâteau yi ak croissant yi ñoo ànd ak Fallo TV ci ndogu wi la ñuy amal ci kër Serigne Amdi Modou Mbenda Fall édition 2024. borom Touba barkeb Cheikh Moustapha Al Karim darajey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki talibé yi mu mel ni tey jii noo ngi fii ci pàkk bu sell bu tëdd bi di kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fekk fi jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall yi sëñ Amdi Modou Mbenda ak njabootam gi waaye mu mel ni noo ngi fii tey ci kippaaru Serigne Modou Ablaye Fall moom Serigne Khalifa moom Serigne Modou Mbenda Fall bi ñu egsee rek ci saasu gàtt la kilifaam egsi di Serigne Cheikh Modou Fall moom Serigne Cheikh Mbacke Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mu mel ni mi ngi feggoog Serigne Cheikh Modou Fall waaye rawatina magi taalibe yi nga xam ne kenn ku ci ne yaa ngi xañtu kilifa googe nga xam ne moom nga àndaloon di Serigne Khalifa wala muy Serigne Cheikh Mbacke Fall ci ñi nga xam ne tey ji ñoo leen fi nekkal mu mel ni kon duñu sori ci kaddu dañuy yëkkati kaddu gi jox ko Serigne Modou mi nga xam ne mooy kilifa gi wala ku mu ko jox rek ñu jox ko kaddu gi kon mu mel ni Serigne Modou nee na kaddu gi nañ ko jox wa salaamu ala man huwa li irsali maxtumun assalaamu aleykum ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim waaye sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina di ñaanal bu baax Cheikh Mountakhal Basir mu yàgg fi lool te wér waaye noonu lañ koy ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda di maam Cheikh Ibra mu yàgg fi lool te wér waaye di ko ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall mii di xalifa Serigne Cheikh Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbenda mu yàgg fi lool te wér ak mboolem taalibe yëpp naka noonu lañ koy ñaanalee Serigne Abdoulahi Fall mii di xalifa sëñ Khalifa Fall moom sëñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina ak mboolem ay rakkam di jaajëfal sant bu baax taalibe yi nga xam ne tey ñëwoon nañ ci bis bu tedd bu màgg bi ñu koy san ramadan allati unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqani faman sa'ida minkum as-sahra te ku ne xam na ne weer woowu de ci la sama borom wàcce alquran ci la wàcce ngëneeli ci la mboolem lu baax amee ci weeru san ramadan wi ñu maam Cheikh Ibrahima Fall nag am ci ndigal togg ndogu ci 1914 ca Njaareem ci ndigalal Seexul Xadim ci bi mu ko wooloo ci ñaar fukki fan yaak juróom-ñett jàpp juróom-ñeent moog si Njaaram Mbay bi mu agsee ni ko nag Fall de yi damay am gan te gan googi du ndékki du añ waaye dina reer te dama bëgg nga teralal ma ko sunu maam Cheikh Ibra nag bu ma saana jàkkaarloog Seexul Xadim bëgg ga ak cofeel ga dana tax ba xol ba day landi xol ak bëgg ga day tax ba daw ko mën a dégg ay waxam ngir cofeelam moo tax mu daa ànd ak ñu koy fàttali lu sëriñ bi wax ba mu génnee mu ne a sëñ Yaaram Mbay ona ko tedd ki lu mu waxati mu ne ko Fall de def ne tey la day am gan gu muy séentu gan gi nag dina fi def diiru weer du ndékki nag du añ waaye dina reer te mu bëgg nga teralal ko mu ne ko a Yaaram tey la ñaata fan ci weer wi mu ne ko tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñett mu ne kon tey la séenu bu njëkk mu ne ko waaw Fall mu ne ko kon weeru koor lay wax kon Yaaram Mbay waaj leen dafa déggoon sëriñ bi nag loolu ko sëñ Moussa Ka naan yaa xam sëriñ bi yaa xareñ daawoo weranteekub sëriñ baaje bi yaa bëri njëriñ waane wi yàgg ngaa naxe kookoy seen maam Cheikh Ibra dafa xamoon sëriñ bi lool ndax la Seexul Xadim waxoon ni dallan yàlla ala muhammadin waxaadali muhammadin li samadi moom dafa ñëw ni Seexul Xadim dallan yàlla ala Seexul Xadim waxaadali muhammadin li Seexul Xadim kon xam na ni moom Seexul Xadim suñ borom daf koo tegtal ngeen ngi mindeef mu liggéeyal ko ku ne liggéeyal bi ñëpp xam nañ ko ndax bimu ne tawaytu tariixal xawmi waqtam tidaaxihi wali qadal haajaati bi rawdi wal basti moom Seexul Xadim wax na ni mboolem yoon yu góor yàlla yi jaaroon yëpp da koo taxañ àgg fa àgguwaay ba te ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxabahu fa man yansahum fal maduhun muxatta u kenn mënut a way yonente bi te boole woo ci saxaaba yi kenn mënut a tagg yonente bi te boole woo ci saxaaba yi kon loolu moo ñëw ci sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina ndax ku ne xam na ne baatub atarbiyatu bil himma moom moo ko fi njëkk a feeñal sëriñ bi dañoo àndoon ak moom ci jikko ju rafet ak melokaan wu rafet ak ku jataayoo ak moom doo doyal mukk ci jataayam ndax jikko ju rafet ja seen maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw taxawal fii atarbiyatu bil himma atarbiyatu nag taa gi mooy taxani raa gi mooy rooti baa gi mooy bay yaa gi mooy yalwaani yooyu nag ku rëy mënu ko yooyu nag la ñëw saxoo ci kër Seexul Xadiim te bi mu ñëwee day ku ne xam na ne ca Mbàkke Kajoor
lam ko wax lu leer la muy histoire bu gudd dama topp tànk yàlla ba mu socc sa tànk bii yàlla képp a ma tax a jóg kon loolu baat bu rëy la boo xam ne mat naa def taxaw seetlu mu biñ koy laaj noo def ba jéggalu daf ne noo def ba jébbalu daf ne man de yàlla mi ma moom moo ne ma Bamba moo la moom kon yàlla mi ma moom kon fu mu nekkoon bay wax ak yàlla lu sori la maa la moom raasi ko jox ko say pexe yëmu ko nag ci raasi ko wëri ko jox ko say pexe waaye daf koo tegtal yoon wa ab murit di aw baraw pexe marit mooy ko fatiirlu ba am ngërëm bëri murit te doo tere di tex-texi kon loola moo ko fa xewal kon day mel ne jaayante gi wala ndigal lii di weeru koor wi bi mu ko dooree ci 1914 ca njaareem moom de ni mu ko daa togge mooy fukki bool ak ñaar la daa doon fukki bool yi ak ñaar nag buñ ma saana dajale ba togg ko ba mel na mu war a mel murit yi yanu ko yóbbu buñ demee bool yi nga xam ne ñooy def ñam wa du delluwaat kër maam Cheikh Ibrahima Fall dañuy dem wutaat yeneen bool yu bees toggaat yóbbuwaat bool yooyu desaat fa noonu lay saxoo weer yi ba na weer wa mate sëkk kon ku ne xam na ne sunu maam Cheikh Ibrahima Fall bu yoon wi tolloo fii tey moom rek lañ koy sante ndax xam na ne lépp moom la bu doonu toon moom dara du ko jar ci àdduna te li alquran di wax naan la tastawil hasanatu wala sayatu idfa billati hiya ahsanu fa iza lazi baynaka wa baynahu hadawatun ka annahu waliyyun hamimun lu baax ak lu bon duñu ànd mukk waaye saa boo demee ba àdduna gaaral la melaw àdduna gaawal jëfandikoo idfa billati hiya ahsanu delluwaat ci rafetal ci nu mu gën a gaawee te ku ne xam na ne joxe ñam moo gën a gaaw ci maye àjjana waaye moo gën a gaaw ci àggale nit fa yàlla ndax sama borom day wax ni tàndarma day li ca kawam nga jox ko ku xiif mu jëfandikoo ko ëllëg yowmal xiyaam bu ñu la ko fayee di nga ne xanaa lii de du la ma jëfoon am na ku baax ku ndax si naaliyun moom de la ko may àjjana ak texe bokk na ci joxe ñam ndax bu njëkk arab yi liñ daa jëfandikoo lu ci ëpp tàndarma la ba sun borom wàcce aaya bi fi saase ci moom ne ko innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jasaan wala sukuran inna naqaaf min rabbina yawman habusan xamtariran waaye la ko sama borom tontu daf ne ko fa waqayahum allahu zara zalika al yawma wa laqayahum nadratan wa sururan wa jasiyahum bima zabaro janatan harira kon kooku dafa dajale woon ba am lu mën a jëfandikoo am miskin ñëw ni ko dama xiif mu jël lépp jox ko moom si naaliyun dajale waat ba am lu mën a jëfandikoo ab asiran ñëw asiran bu doon suñ jamono ji mooy doxandéem wala rek koo xam ne day wut ab liggéey mu jox ko lépp bañ ko laajee ana loo jublu ci lii mu ne def naa ko li wajhillaahi def naa ko ngir jëmi yàlla soxlawu ma ñu jaajëfal ma ci soxlawu ma ñu sant ma ci man daal yàlla képp tax ma def ko kon jëf ju mën a doon bu yàlla ci kase taxee rek da nga cay am ngërëmal yàlla loola nag sama borom ni ko bu ma amee lenn lu ma ciy bëgg day mooy mbugal ma may dégg ëllëg ma mucc ci sama borom ni ko da nga mucc ca mbugal moomee ëllëg yaag yow mal xiyaam yaag mboolem koo ànd ak yow ak ku la xam te loola mooy sunu jëf ji rek kon ku ne xam na ne jëf jii day noonu la ko sunu maam Cheikh Ibra saxoo ca Cheikhul Khadim ba 1927 Cheikhul Khadim wuy ji deeyaaleeg sunu borom ca àjjana ndax xam na ne moom la mu waxoon rek kullu nafsin zaa'iqatul mawti illa siwa nafsiya bakkan bu mus dund dana mus dee ba mu des bosam kon moom mi ngi fi. loolee nag ba mu ko noppee gis ci saahir ci la ko mottalee ci Cheikh Modou Moustapha mi ko njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy togg xéewal yi di ko yóbbul sëñ Modou Moustapha ba 1930 sunu maam Cheikh Ibrahima Fall deeyaaleeg sunu borom. kon day mel ne ki ko njëkk a wuutu di sëñ Modou Moustapha Fall moom it noonu la ko continuer ci sëñ Modou Moustapha Mbacké mu di ko def ba 1950 sëñ Modou Moustapha Fall wuy ji suñu borom moom it sëñ Mourtala aw wuutu ko ca loolee kon noonu lañ ko toppoo ba nëgë ni noo ngi ñaan nag yàlla na yàgg te nu yàgg koo togg ànd koog sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mii mu yàgg fi loolu te wér te ku ne xam ne seen bokku mbir kenn umpaleetu ko ndax kat day mel ne juróomi doomi Cheikhul Khadim moo toog xilaaf ak Cheikhul Khadim waaye juróomi doomi maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo toog xilaaf ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñetti sët yee toog di yu Cheikhul Khadim ñetti sët yi maam Cheikh Ibrahima Fall toog seen xilaafa kon seen lépp dañoo yemoo at yi tamit bi maam Cheikh Ibrahima Fall bi tuuba li habbin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati kon xidma ak xubba ak hidaaya mooy yoonu murid sëriñ bi da nga koy bëgg njëkk bala nga koo jëfal da nga koy bëgg lool mu nekk ci sab xol al mar'u ma'a man ahaba ndax nee na ki nga bëgg te sopp ko ëllëg yéenay bokk génn kër gu ngeen dëkk ci àjjana gannaaw ba nga ko bëggee nag door di ko liggéeyal mooy xidma bi saa xidmatin lil Moustapha Habdi Sakour kon xidma boobu mooy liggéey bi boo ko dee liggéeyal ba noppi ànd caag yéene kon hidaay ji doog a ñëw hadiya nag sëriñ bi daana wax naan dana fekk fu dara newul mu def fa lu bëri fekk fu tuuti ne woon
mu naatal ko di aar boromam ci ñàkk di ko aar ci ràgg di ko aar ci xat-xati àdduna ak jafe-jafe àdduna moo tax Seexul Xadim daf ni hadiyati yi xaabat xanil aqtaabi man de jox naa xadimoo muhibban lakum fillahi wallahu yakla o yéen saxaaba yi yonente bi kat ni ngeen xam ne man mii di Seexul Xadim maay seen jëwrin te loola daf koo jëf dafa jëf ba tudd Abdullahi wa xaadimu rasul kon dafa nekk jëf ba tudd nag xaadimu rasul mu doonaat beneen garaat bu doole ko ciy garaatam jëmu joojee nag sunu maam Cheikh Ibrahima Fall war ñu ni ñu jëriñoo ci moom ndax ni ñu jëriñoo ci moom mooy ak taalibe nag du mbubb ni sumu wékk di daal li ni sumi ci deret lay daw ndax Seexul Xadim daf ni wa huwa xayru kanzi fi daarayni wa xayru ma antasa bi soxisi ak taalibe mooy ngën ji koom ci àdduna ak alaxira jëni jëm te taalibe boo ko amee waxtu wu ne day gën di yokk ndax ci deret lay daw. mu mel ni kon mbokk yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew niñ ko tàmbalee woon tey su ñu xëyee dem ca kilifa gu mag di jëwriñu Cheikh Rafal di sëñ Amdi Modou Mbenda waaye jógee fa dem ca gétt ga jaar ca waañ wa tàbbi si fii tey ni ma leen ko waxee woon ci kanam Serigne Abdoulaye Fall waaye xalifaam fekk ko fi di Serigne Modou Mbenda Fall moom Serigne Cheikh Mbacke Fall waaye ñu feggu seen rakk di Serigne Cheikh Modou Fall ngeen de kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko lépp tënku ci xam-xam ci ndigalul kilifaam ndax Cheikh Moussa Ka mu baax ma kat bëgg Serigne bi wax la daf ne ko nag ma sol leer gu ma waxee moo tax Serigne Moussa Ka ca njëlbéen wax mu ne leeram nga daf maa texaan saa xel mi dem ba poroxaan ma naan ba panni coroxaan di buusi gaa yi xarnu bi kon mel ni loolu moo feeñ jotaay bi tey rek kon liñ ci dolli rek ci leeral mooy mel na ni tey jii la Serigne Modou Mbenda Fall doon jébbal addiyam Serigne Amdi Modou Mbenda mi fi Cheikh Rayba Fall tey te loolu yàgg la ñoom benn bisu koor gi ci lañ yëg seen addiye jébbal ko Serigne Amdi Modou Mbenda sëriñ bi yàlla nga fi yàgg te wér yàgg ko joxe sëriñ bi yàgg la ko nangul yàgg sa rakk yu baax yi nga ko àndal ndax maa ngi seen naa leen ak sëñ Fallu gën yëpp seen naa leen fii ak sëñ Cheikh Modou mi nga xam ne mooy seen loxam da jor ak taalibe yëpp mu mel ne kon liñ leen di jox dig daje mooy ñaar fukki fan yi ak benn fii ci kanam sëñ Modou Abdoulaye Fall moom sëriñ Khalifa Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall ndax ci la war a yëkkati addiyam jébbal ko sëriñ Amdi tombeeg ñaar fukki fan yi koor gi waaye ñu war cee ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke Fall bu ñu xëy ci suba mu jébbale kon sëñ Fallu nañu waaj loolu Fallo TV ak sëriñ Fallou Fall ak sëriñ Mbacke Thiane ak sëriñ Ousseynou ak sëriñ Aline kon ñu jox leen dig daje ba fukki fan yi ak benn ñu ñëwaat waajal ñaar fukki fan yi ak benn wasalaamaaleykum wa rahmatulah kon fu waay tollu nga ñaan nga tàll sëñ mi ñaan du fante wér aajo di faju yàgg wér ak Fallène solution vaisselle di jaay bépp matériel vaisselle ak kër Serigne Fall Food ñing et frère mi ci ndawal gu baax gi tëgën ak boulangerie pâtisserie fast food dibiterie kër Serigne Saliou mi ci mburu mu baax mi ak gâteau yi ak croissant yi ñoo ànd ak Fallo TV ci ndog wi la ñuy amal ci kër Serigne Amdi Modou Mbenda Fall édition 2024 dooleel noo faal kawel noo ci la ilaha illallah